شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتان بي نونغي ساكو تيهو nga julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi noo ngi sant yàlla bu baax ci fekkeloo gim nu fekkeloo waat weer wu tedd bi di shahru ramadan, muy weeru barke, weeru xéwal, weeru ngëneel, weeru fulandee fi jëf, weeru njéggal, weer wu fees tell ki may. kon di weer wu jullit bi war a profité fàggu ci jëf yu bari rëy te rafet ngir jiital ko ëllëg yawmal qiyaam, yokk ci ak jaamum yàlla bu baax a baax te di ci saxoo sàkku njëggalal yàlla ngir sete ci wecc ci ay bakkaar. yàlla na sunu boroom man loo lépp lum nu sant ci weer bi te def loonu ko te nangul na ko ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, yàllaay buur, nu dooni jaamam. yàlla rekk a fi nekkoon naka jekk te amut fu mu tàmbalee, kenn sàkku ko te kudut moom walla ludut moom moo la sàkk moom yàlla subhanahu wa taala. ki nga xam ne amuñu woon mu amal te taggu ca kenn, laaju ca xalaatu kenn, kooka moonu moom te bokkunu ak kenn. moo sañ ci nun lu ko neex te kenn du ne ko lu tax, maanaam amul ku muy rendre compte. buur boobu nag di sunu borom subhanahu wa taala moo nu xamal lu tax mu sàkk nu. moo wax ci alquraanul karim ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. mu ne sàkkuma nit ak jinne lu dut ngir ñu jaamu ma. kon yëll ak sunug am, yëll ak sunu ñëw àdduna mooy jaamu yàlla rekk, amut la neen. jaamu googu nag nañu xam ne amut dara lu cay jariñ yàlla. bu mbooleem li mu bind maase woon di ko jaamu du ko jariñ dara. bu ñépp maase woon di ko moy tamit du ko lor ci dara. sunu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne aajowul kenn te soxlaalul kenn lenn, ku doyloo boppam la. aajowoo kenn walla lenn dafa bokk ci matadi te yàlla dafa mat. ku dul moom nag aajowoo nga ko moom yàlla tabaraka wa taala. kon lum ñu sant rekk sunu njariñ la. moo wax ne ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. sakkuwut ci nun luñ koy jox mu di ko jariñoo walla ñam mu di ko jëfandikoo.
wa huwa yut'imu wala yut'am lu waay di def ci gémmiñam rekk moo la ko jox moom yàlla. Muaad ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko hal tadri ya Muaad ma haqqu llahi ala nnaas. Muaad ndax xam nga xaq yàlla ci nit ñi, maanaam lan moo war nit ñi seen digganteeg seen borom. Muaad radiyallahu ta'ala anhu ne ko yàlla ko yonenteem ñoo ko xam. sallallahu alayhi wa sallam ne ko xaquhu alayhim an yacbuduuhu wala yushriku bihi shay'an. xaq yàlla ci nit ñi mooy ñu jaamu ko te buñ ko bokkale ak dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ca ne atadri ya Muaad ma xaqu nnaasi ala allahi ida faalu dalik. Muaad ndax xam nga yàlla lan la warlu nit ñi buñ ko jaamoo te bañ ko bokkale ak dara. Muaad ne ko yàlla ko yonentam ñu ko xam. sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa inna xaqa nnaasi ala allahi an laa yu'addibahum. bu ñu defee loolu yàlla du leen bugal, maanaam bu ñu jaamoo yàlla te bañ koo bokkaale ak dara yàlla du leen bugal. kon mbokk yi sunug jaamu yàlla ñun rekk lay jariñ, sunug mooy yàlla ñun rekk lay lor. xam naa daañu ñëwaat ci buntu boobu insha allahu taala. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. uhibbuka hubba saati saa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.